asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xarit ak am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di wàccee ku nekk wàccuwaay seen mbokk seen xarit seen doomu ndey El Hadj Diawkhar Deme tey moo dellu si waat ak yéen ci beneen numéro ci leçon yi nga xam ne ñu ngi koy jël tam jëm ci mbirum Photoshop. waaw tey nag incha allah dinañ waxtaane ñaari sujet yoo xamante ni yu am solo la ñuy doon bu si njëkk moom mooy transformation beneen bu ci tegu moom mooy correcteur de couleur incha allah kon mën nañoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy leçon tey. waaw comme te dañ ne transformation la ñuy commencé suñu xoolee photo bii nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo moom te muy Abdallahi Deme dañoo bëgg comme par exemple yóbbu ko ci benn background ginnaaw bu ñu ko yóbbee ci background da ngay gis ne photo bi moom mooy gën a yaatu wala moom mooy gën a gudd li nga xamante ni moom mooy background boobu bu fekkee ne damaa jël photo bi tey ànd ak moom bi charte nag fekk maa ngi tànn move tool ba pare mooy outil de déplacement ginnaaw ba ma ko tànnee ba pare damay jàpp fii nga xamante ni moom mooy photo bi ma xëcc dem ba ci background bi nga xamante ni wala ci arrière plan bi nga xam ne fa laa ko bëgg a dugal ma taxaw ci kaw ginnaaw ba ma taxawee léegi li may def rek mooy damay wàccee sama loxo ci suuf li nga xamante ni moom mooy background ginnaaw ba ma ko wàccee li ngay gis ni photo bi moom moo ëpp li nga xamante ni moom mooy background bi nga xamante ni ci lañ ko dugal lii nag mooy suñu sujet tey kon boog dañuy def li nga xamante ni moom mooy transformation mooy lan dama bëgg comme par exemple ma réyal wala ma ndawal photo bi nga xamante ni moom laa fi am ni wala moom moo nekk sama kanam li may njëkk a def mooy damay taxaw ci kaw photo bi ma ñëw fii nga xam ne foofu lañ bind édition ginnaaw édition moo wër fi nga xam ne foofu lañ bind transformation manuelle ginnaaw ba ma ko bësee dangay gis ni lan defal na ma ay point ci côté ay point boog ci photo bi mooy ci côté photo bi kon boog lii lu mu lay wan ni mooy point yi nga xamante ni moom moo nekk ci photo yi bépp boo ci laa rek am na liggéey boo xamante ni moom lay def bu fekkee dama ñëw ci suufa suuf ci côté bi ñu ngi koy gis yaakaar naa soo xoolee souris bi yaa ngi gis ginnaaw ba ñëwee ba foofu dañuy ñëw bës ci li nga xamante ni moom mooy ci corner boobu noonu ginnaaw ba ñu ko bësee ñu def li nga xamante moom mooy transformation bi nga gis ñu wàññi ko da ngay gis ne photo bi ci boppam moom mu ngi wàññeeku da ngay gis léegi su ma bësaatee ci kaw photo bi wàcc ak moom photo bi dina ñëw wàcc comme ni ma ko xamante ni comme ni nga xam moom laa ko bëggee mais ba léegi jaaragul yoon parce que ci kaw fii des na mun nga jàppaat beneen côté moom tamit nga cliquer nga gis ni moom tamit mu andi la mu wàññi la ko comme ni nga ko bëggee su ko defee nga wàcc ak moom ci suuf su ko defee léegi am nga fii li nga xamante ni moom mooy photo bi léegi am nga ci li nga xamante ni moom nga bëgg lii mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci suñ bëggee yokku li nga xamante ni moom mooy taayu photo bi mooy suñ ko dugalee ci biir kii suñ ko dugalee ci benn background nga gis ni photo bi day rëy nii la ñuy def pour wàññi ko su ma ci paree ma bës li nga xamante ni moom mooy entrée wala ok wala sax ma ñëw bës fii nii ci kaw barre d'option bi ci kaw fii nga xamante ni moom lañ def correct bi su ko defee ma valider ko ma bës su ko defee mu valider ko su ko defee mu téye ko daal waaw lii mooy li nga xamante ni moom mooy lu njëkk li nga xamante ni moom lañ war a xam conseil bi nga xamante ni moom lañ leen di jox ci mbirum transformation ginnaaw ba nga jëlee photo bi comme par exemple photo bi instant yi nga xamante ni damay bës CTRL Z pour mu delloo ma sama image comme ni meloon ba ma koy soog a andi ginnaaw ba ma ko andee ba pare li may njëkk a def mooy naa ñëw fii nga xamante ni moom mooy calque bi nga xamante ni moom lañ fiy dugal mooy photo bi ma bës ci côté ma bës boog right click wala clic droite ginnaaw ba ma ko cliquer fii nga xam ma wër fi nga xam foofu lañ bind convertir en objet dynamique ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee dangay gis ni lan convertir na ko ginnaaw la ma bësaat li nga xam mu ñëw fi nga xam moom mooy édition wala sax ma bës contrôle ak T ci clavier bi su ko defee mu defal ma photo bi ci lu mel nii léegi mën naa ñëw léegi ci benn côté bu ma neex rek comme ni ma ko defee woon sax ginnaaw loolu ma wàcc yaa ngi gis mu andil ma ko mu tegal ma ko bokk comme ni nga xamante ni noonu laa ko bëggee moom nga ngi baax na ginnaaw loolu ma bës entrée wala ma valider ko ci kaw fii nga xamante ni moom moo nekk fii. waaw ginnaaw ba nga xam ne xam nañ lañ la ñuy placer photo ci biir ci benn background ci benn bokk arrière plan léegi am na leneen loo xam ne moom lañ naan rotation nan lañ koy defee tey ji dañuy gis ni bu fekkee dama am fii lii nga xamante ni moom mooy photo bi am naa fii benn mën naa koo def sax mu nekk ñaar CTRL ak J ndax mu defal ma ko copie paste ci même place bi soo xoolee defal na ma ko léegi nag mën na bu photo bi nga xam moom mooy bi jiitu bi parce que moom lañ soxla après bii nii mooy bi nga xamante ni soxla wuñ ko moom moo nekk ni mais dañ cee bëgg a appliquer li nga xamante ni moom mooy rotation tey ji bu fekkoon dama bëgg a def benn rotation ci photo mooy moo xam photo bi wala beneen photo ak bu munti doon naa dem tamit fii nga xamante ni foofu lañ bind édition ginnaaw ba mu ñëwee fi nga xam moom mooy édition mu wër fi nga xam moom lañ bind transformation manuelle wala sax mu bës contrôle ak T ci clavier bi ginnaaw ba mu ko defee dañuy gis ni daf may jàppal photo bi tamit beneen yoon ginnaaw ba mu ko jàppee doy na rek su bu fekkee dama bëgg a rotation
mën naa ñëw fii nga xamante ni moom mooy benn côté ci côté photo yi soo xoolee sax souris bi day mujj changer waaw day mel lu am ñaari bopp. ginnaaw loolu da lay wan ni instant bii nii su ma cliquer dem ak moom côté gauche da ngay gis ne daf may defal li nga xamante moom mooy rotation su ma cliquer tamit dem ak moom côté droite da ngay gis tamit daf may defal li nga xamante moom mooy rotation kon boog mun naa rotation mu nekkee côté bi wala mu nekkee côté bi. waaw bu fekkee nag damaa bëgg rotation bi nga xamante ni moom laay def mu jub xocc nga xamante ni du dëng xam nga instant bi su ma defee nii day am loo xamante ni dëng na mooy zawiya bi nga xamante ni moom la koy jox nekkul zawiya boo xamante ni bu jub la. léegi bu fekkee dama bëgg rotation boo xam ne day jub xocc comme par exemple mën naa bës majuscule ci li nga xamante ni moom mooy keyboard bi mooy clavier bi ginnaaw ba ma ko bësee nga gis ni su ma demee moom ak côté yaa ngi gis da koy yóbbu ci par 15 degré mën naa def loolu ba nga xamante ni def na ko léegi li nga xamante ni moom mooy 180 degré ginnaaw loolu ma bàyyi sama loxo ci souris bi ba pare soo ko bàyyi sama loxo ci clavier bi da ngay gis ni léegi am naa fii li nga xamante ni moom mooy rotation def naa ki nga xamante ni moom mooy Abdallah Deme defal naa ko rotation su ma neexee mën naa ko tegee daal nu ma neexee loolu yëpp ci man lay dellu ak li nga xamante ni moom mooy sama liggéey. ginnaaw bañ paree ci moom tamit dañ koy valider wala ñu bës entrée ci clavier bi su ko defee mu appliqué. ginnaaw ba nga xamante ni pare nañ ci li nga xamante ni moom mooy rotation daa am leneen tamit loo xamante ni moom la ñuy woowee déformation tey jii su ma bësee CTRL Z photo bi delluwaat comme nu mu meloon léegi gis ni tey jii su ma taxawee ci kaw photo bi ma bësal ko CTRL ak T mooy jàppal na ma li nga xamante ni moom laa soxla ci photo bi mooy jàppal na ma photo bi léegi nag li nga xamante ni nii moom mooy déformation pour ma def ko. faaw ma ñëw fii nga xamante ni moom mooy edit encore bi pas du ma jël transformation manuelle li may jël mooy damay jël transformation ginnaaw ba ma duggee ci biir transformation ma wër li nga xamante ni foofu lañ bind déformation ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee dañuy gis ni cette fois-ci mooy cadre bi nga xamante ni moom moo ñëw ci photo bi daa wuteeg loolu bi nga xamante ni moom la ñu njëkkoon a am mooy ba ñuy def li nga xamante ni moom mooy wàññi wala yokk li nga xamante ni moom mooy size wala moom mooy taille photo bi. instant bii nii bii nekk fii daa xaw a wuteeg moom wala daa wuteeg moom sax la ñuy wax bu fekkee tey jii damaa bës benn ci kaw ci niqaat yi nii mooy ci point yi nekk fii nii yaa ngi gis bu fekkee dama bës benn si ñoom instant yi nga xam damaa bës téye sama loxo ba pare xëcc ànd ak moom da ngay gis ni lan daf may defal li nga xamante ni moom mooy déformation bi nga xam moom laa soxla ci photo bi. mun naa def li nga xamante ni moom mooy déformation bi mun naa ko def mu mel ni yaa ngi gis ginnaaw bañ ko defee mu mel ni kii tamit mun nañ koo déplacer tuuti. mu ngoog mais fii nag mën nañ koo bàyyi mu nekk loo xamante ni lu xaw a dugg lay doon wala lu sew sax lay wax léegi su ko defee ñu defal waa jii nii mooy Abdallah mi ñu defal ko kilo bopp libre yaram mu ngoog léegi kon nii la ñuy def déformation ci lépp loo xamante ni bu nga koo def déformation rek mën nga ko defee ci li nga xamante ni moom moo mel ni waaw ñu ngi jéggal nag bu wér nag sëñ Abdallah léegi kon mën nañoo jël photo bu munti doon mën nañ ko def changement yi def ko li nga xamante ni moom lañ bëgg a def ci moom su ko defee ñu teg ko comme nu mu mel nii macha allah dem njóobu su ko ginnaaw ba nga ci pare mën naa bës li nga xamante ni moom mooy entrée ginnaaw ba nga xam ne pare nañ ci li nga xamante ni moom mooy transformation daa am leneen loo xamante ni moom la ñu woowee torsion soo gisee soo seetloo photo bi sooy xool fii nii daa mel loo xam ne lu am takkandeer mooy kon poto lampe bi nga xamante ni moom moo nekk fii kon ak it am na beneen poto lampe boo xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw mooy ci ginnaaw photo bi waaw léegi kon li nga xamante ni nii moom mooy takkandeer bi tey su ma bëggee defar lu mel noonu ci comme photo yi nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo bi comme photo Abdallah bi léegi mën nañoo def benn affaire mooy kon mën nañoo activer waat li nga xamante ni moom mooy sunu background mooy arrière plan bi nga xam moom mooy copie bi moom lañ jëlee fële ñëw andi ko fii su ko defee ñu def ko mu nekk ñaar comme nii wala sax mën nañoo delluwaat à 0 mu ngoog ginnaaw bañ ko defee ba pare dañuy bës li nga xamante ni moom mooy contrôle ak T pour mu jàppal ma photo bi su ko defee ma ndawal ko comme ni ñu ko daan defee sànq rek incha allah ginnaaw bañ ko defee ba pare dañuy bës entrée ginnaaw loolu ma bës contrôle ak J ndax mu defal ma ko mu nekk ñaar léegi kon sooy xool am naa fii background bi nga xam moom lañ jëlee woon fa la ñëw andi ko fii ak bi nga xamante ni moom mooy copie bi léegi nag li ma bëgg a def mooy damaa bëgg a def li nga xamante ni moom mooy takkandeer bu fekkee dama bëgg a def li nga xam moom mooy takkandeer damay jël bi nga xamante ni moom mooy fas yéene nekk takkandeer bi ma jël ko teg ko ci digganteem ak li nga xamante ni moom mooy arrière plan bi nga xamante ni moom mooy photo bi nii ma bës li nga xamante ni moom mooy contrôle T encore ginnaaw ba ma bësee contrôle T damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy edit transformation ma tànn li nga xamante ni moom mooy torsion ginnaaw ba ma ko tànnee mooy kon léegi li mu may mooy
instant bi mun naa taxakkum mun naa contrôler li nga xamante ni moom mooy photo bii nii kon boog lu nekk mun naa ko jël teg ko fi nga xamante ni foofu laa ko bëgg a teg comme par exemple su ma ñëwee ci point bii nga xamante ni moom moo nekk nii mun naa ko cliquer dem yóbbu ñëw teg ko fii ma jëlaat beneen bi nga xamante ni beneen point bi moom tamit ma ñëw moom jël ko teg ko fii nga xamante ni foofu laa ko bëgg a def yaakaar naa ni bii nii sax façon bii ba ñuy def effet yi mooy effet yi bañ ko doon def yaakaar naa jëloon nañ bii nii ginnaaw ba ma ci paree ma valider ko su ma ko valider kon léegi moom may wan ni instant bi defar naa li nga xamante ni photo bii nga xamante moom mooy photo Abdallah wàccee naa ko suuf waaye sooy xool takk ndeer du mel nii kon li may njëkk a def mooy naa wàññi opacité bi moom moo nekk ma bàyyi ko mu nekk 50 waaw moo xam 50 la wala 60 wala bu mu munti doon ginnaaw bañ ko defee ba pare li ñuy def mooy dañuy ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci effet yi mooy effet yi fx ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee mu wër fi nga xamante foofu lañ bind lan moom mooy couleur ma bës ko gannaaw ba ma ko bësee daf may andil lii mooy kon léegi instant bi def na ci couleur mais couleur bu mu ci def couleur bu gris la ñun bëgguñu léegi mu nekk couleur bu gris couleur bi nga xam moom lañ bëgg a takkandeer nekk imma mu ñuul wala sax mu jël couleur bi nga xamante ni moom moo nekk fii nii ci takkandeer bi kon nu may changer couleur mooy damay ñëw taxaw ci kaw fii nga xamante ni moom mooy couleur gris bi ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee mu ubbil ma sama correcteur de couleur ginnaaw ba ma ubbilee li nga xamante moom mooy sama correcteur de couleur comme te damaa soxla couleur bi nga xam moom moo nekk fi damay ñëw jël souris bi rek bës ko ci kaw fii su ko defee mu tànnal ma même couleur bi nga xamante ni moom laa soxla su ma paree bësal ko li nga xam moom mooy ok bësaat fii li nga xamante ni moom mooy ok léegi su laajee nag ñu gën kaa foncel mun nañoo yokk opacité bi mu ngo wala ñu wàññi ko loolu daal ci yow lay dellu léegi gis nañu li nekk na loo xamante ni lu baax la suñ paree léegi ñu enregistré li nga xamante ni moom mooy photo bi waaw ba tey ji ci li nga xamante ni moom mooy torsion bu fekkee moom tamit dañ koo bëgg a utiliser xam nga fii dañ koo utiliser comme ci takkandeer par exemple tey ji bu fekkoon damaa am photo boo xamante ni nii la mel waaw photo boo xamante ni nii la mel ma bëgg a jël benn photo dugal ko fii te instant yi nga xam maa ngi ko fiy dugal dama ko fay bëgg a dugal nga xamante ni day ñëw jël même cadre bi nga xamante ni moom moo nekk fii nii ci photo bi léegi dañuy wooyuwaat kii nga xamante ni moom mooy sunu doomu ndey Seydina Lamine ñëw ginnaaw bañ ko woowee ba pare ñu jël photo bi nga xamante ni moom mooy photo Seydina Lamine nañ ko boole yëpp nekk benn mooy nañ bës contrôle E mu nekk benn photo kese ginnaaw loolu ñu jël photo bi dem yóbbu ko ci background bi nga xamante ni moom lañ soxla waaw kay léegi damay am fii problème ba léegi bàyyeeguma sama loxo da ngay gis ne su ma bàyyee sama loxo photo bi day rëy lool mooy ëpp li nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo nii waaw kay ginnaaw ba mu amee lii nii léegi problème bi ma am mooy bu fekkee tey ji damaa ñëw bés fii nga xam mooy edit transformation manuelle ma transformer li ma bëgg a transformer ba pare mooy wàññi naa photo bi da ngay gis ni même bu fekkee ni wàññi naa photo bi damay am problème mooy photo bi kon comme ni ma bëgg mu toll ko du ko toll waaw kay léegi nag nan laay mën a def ba photo bi jël cadre bi nga xamante ni moom laa soxla te du ma yàqal dara ma ne la da ngay dellu si waat damay ñëwaat fii nga xam moom mooy edit ñëw fii transformation nga ne ko lan torsion ginnaaw ba ma ko tànnee léegi nag am naa droit jàpp fu ma neex ci corner yi nga xamante ni moom moo nekk fii ci photo bi léegi comme par exemple su ma ñëwee jàpp fii corner bi mun naa ko teg fii nga xamante ni foofu laa bëgg mu tegu ma jël bii tamit teg ko fi nga xamante ni moom laa bëgg mu tegu ma jël beneen bii nga xamante ni tamit moom moo nekk fii ma teg ko fi nga xamante foofu laa bëgg mu tegu ma jël bii tamit teg ko fi nga xamante ni foofu laa bëgg mu tegu su ko defee mooy am naa photo bi teg naa ko fi nga xam ne foofu laa ko bëgg a teg te yàqaluma dara ci sama liggéey su ma paree ma valider pour mu tasbit ko pour mu appliquer ko ci li nga xamante ni loolu laa bëgg lii mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum transformation moo jëm bokk ci mbirum torsion. waaw ginnaaw ba nga xamante ni pare nañ ci li nga xamante ni moom mooy transformation moom mooy bokk torsion bi léegi dañoo am leneen li nga xamante ni moom lañ naan perspective nan lañ koy utiliser comme par exemple dama am fii photo Lamine bi ba léegi nga gis ne photo bi tey jii su ma ko defee mu nekk ñaar ma bës contrôle ak T gannaaw ba ma bësee contrôle ak T mën naa ñëw fi nga xam moom mooy édition transformation ma wër fi nga xam foofu lañ bind perspective ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee perspective lan lay def bu fekkee dama ñëw jàpp benn ci côté yi da ngay gis ni su ma ko wàññee mooy day wàññi ñaari kii wu côté yi mooy ci kaw ak ci suuf moom lay wàññi def ko li nga xamante ni moom mel nii waaw kii benn la su ma bësee entrée da ngay gis ni da koy appliquer wala su ma ko valider mais tamit su ma ñëwaatee
photo bi nga xamante ni moom moo nekk suuf pour ma def ci transformation du mën a nekk parce que dañ koo tëj su ma ko bëggee ubbi li may def mooy damay bës clic droit ci kawam ginnaaw ba ma bësee clic droit ci kawam li may def mooy damay ñëw fii nga xamante ni foofu lañ bind calque d'après arrière plan ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee daf may andil li nga xamante ni moom mooy fenêtre bi li may def mooy naa bës ok rek jarul ma ciy def dara ginnaaw loolu ma bës tamit contrôle T ndax ma mun koo jàpp moom calque bi nga xamante ni changé naa ko ba pare ginnaaw loolu ma bësaat fi nga xamante moom mooy edit transformation ne ko lan perspective da ngay gis ni su ma ñëwee tamit def beneen côté bi noonu da ngay gis ni kon photo bi ñaari côté yëpp kon kiiwal na ma ko kon boog defar naa benn photo boo xamante ni daa nekk musdabaj mooy dañoo xaw a sens contraire dañoo nekk sens contraire da ngay gis ni tey jii bu fekkee ni dama activé bi nga xamante ni moom mooy bi ci suuf désactivé bi nga xam moom mooy bi ci kaw nii la ma koy andilee su ma activé bi ci kaw tamit désactivé bi nga xam moom mooy bi ci suuf kon moom tamit nii la ma koy andilee lii mooy li nga xamante ni moom mooy perspective. ginnaaw ba nga xamee ni pare nañ ci li nga xamante ni moom mooy perspective dañuy dugg ci leneen li nga xamante ni moom lañ naan inclinaison. bu fekkee dama ñëw fii nga xamante ni moom mooy arrière plan bii nii dama ñëw ci moom ginnaaw boo ñëwee ci moom ma changé ko def ko moom mu nekk li nga xamante ni moom mooy calque naa bës clic droit ci kaw ginnaaw loolu ma dem wëri fi nga xamante foofu leen bind calque d'après l'arrière plan ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee naa bës rek ok kese su ko defee mu changé ma ko dindil ma ko arrière plan defal ma ko li nga xamante ni moom mooy calque ginnaaw loolu mun naa koo def mu nekk ñaar sax contrôle ak J photo bi mujj nekk ñaar ma taxaw ci bu njëkk bi su ma taxee ci bu ñëw ki ma bës contrôle ak T ginnaaw loolu ma bës fi nga xamante ni moom mooy édition su ma ñëwee ci édition mu wër fi nga xam foofu lañ bind transformation ginnaaw ba ma ñëwee ci transformation mu wër li nga xamante ni moom mooy inclination ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee dañuy gis ni su ma taxawee benn ci côté bi ci photo bi su ma taxawee ci kawam ma cliqué wàcc ànd ak moom dañuy gis ni moom contraire ki nga xamante ni nii moom mooy perspective moom loolu lay def comme par exemple man ba ma taxawee ci kawam cliqué wàcc moom àndaalewul ruq bi mooy corne bi noxta bi àndaalewul mooy ki ci kaw rek mooy ki nga téye rek moom kooku la amal affaire ginnaaw ba ma ko defee ba pare mën naa koo valider ma dem taxawaat tamit ci même mooy ci beneen bi mooy calque 0 bi ma bësaat même chose contrôle T ginnaaw ba ma bësee contrôle T ma ñëwaat fii nga xamante ni moom mooy édition transformation inclinaison ginnaaw ba ma ko bësee moom tamit da ngay gis ni bu fekkee dama jàpp beneen côté moom tamit def loolu moom tamit même chose la may defal mooy andil na ma li nga xamante ni moom laa bëgg kii sax mën naa koo bàyyi ci kaw wala ñu wàccee ko rek mu andil ma li nga xamante ni moom laa bëgg léegi am naa fi ñaari photo yoo xamante ni nii lañ mujj mel su ma ci paree mën naa bës li nga xamante ni moom mooy valider ndax mu valider ko wala mu bës entrée ci clavier bi. waaw ginnaaw bañ paree ci boobu dañuy dem ci beneen boo xamante ni moom la ñu woowee déformation de la marionnette. déformation de la marionnette suñu bëggee xam liggéeyam mooy mën nañoo ñëw taxaw ci photo bi nga xamante ni moom mooy Abdallah ginnaaw loolu ñu ñëw taxaw ci kaw photo bi. ginnaaw boo ko taxawee ci kaw photo bi du jar sax may bës li nga xamante ni moom mooy contrôle T doy na rek ma ñëw fii nga xamante ni moom mooy édition su ma ñëwee ci édition ma ñëw fi nga xamante ni wër li nga xam ne moom lañ bind déformation de la marionnette su ko defee ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee day mel ni daf ma defal fii benn lan mbaal. daa mel ni daf ma mbaalal ki nga xamante ni moom mooy waa jii nii ñu jàkkaarloo muy Abdallah Deme léegi mbaal bi la moo njëriñam bu fekkee ni lépp loo xamante ni damaa bëgg mu nekk loo xamante ni lu daaju lay doon damay ñëw bës ci kawam bàyyi comme présenté yi bu fekkee dama bës nii day mel ni dama kaa jam pontu ci place bii nii dañuy gis ni lan daf ma fi yokkal benn point boo xamante ni da lay wan ni côté bii nii du déplacé wu même chose tamit laay defaat ci beneen côté bi mën naa ko def tamit ci digg bi mën naa ko def fépp foo xamante ni bëgguma mu déplacé wu day mel ni da koy téye mais nag su ma ñëwee ba foo xamante ni damaa bëgg mu déplacé wu mën naa bës ci kawam comme par exemple ci kaw bopp bi bës ko ba pare xëcc ànd ak moom nga gis ni lan day mel ni daf may siggil waa ji yaa ngi gis ñii kon lay mujj def lii nga xamante ni moom mooy Abdallah Deme waaw léegi da ngay gis léegi su ma validé nii la ma koy andilee mooy kon mujj na maa defal lan mooy mel na ni waa ji defee na ko tey ñu ngi jéggul wér sëñ Abdallah
waaw lii daal mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci déformation de la marionnette. nekkul lii rek nga ci mën a def li nga ci mën a defal bari na lool mais dañ lay conseiller rek del essayer lu bari looy gën a essayer rek affaire yi di gën a jaar yoon. mais fii nag moom lii suñ ko xasee ba def kon dañuy éliminer li nga xamante ni moom mooy takkandeer bi waaw dañuy bës ci kawam éliminer ko léegi kon suñuy créé waat beneen takkandeer kon ci kaw kii rek la ñuy taxaw defaat contrôle ak J mu ngoog mu defaat contrôle T. mën nañ ko enregistrer. waaw ginnaaw ba nga xamante ni def nañ li nga xamante ni moom moo jëm ci lépp loo xamante ni daa jëm ci mbirum transformation léegi mën nañoo bës contrôle ak Z. ginnaaw ba ñu ko bësee ba pare léegi mën nañoo taxawaat ci kaw photo bi bës contrôle T. ginnaaw boo bësee contrôle T ba pare yii nga xamante ni moom lañ doon def édition nekk fii transformation yépp loo xamante ni dañoo nekk ni ñoom tamit mun nga leen fekk fii nii nga xamante ni mooy soo bësee contrôle T ba pare soo bësee clic droite ci mouse bi mooy ci souris bi soo ko bësee da ngay gis ni lépp loo xamante ni daa nekkoon fee rek moom àndal na la ko fii ba mu des déformation de la marionnette boobu du nekk fii wala boobu defu ko fi parce que pour nga def ko boobu du jar ngay bës contrôle T. waaw ginnaaw bañ ko defee ba pare mooy léegi lépp loo xamante ni bu nga koo appliquer fii rek mun nga koo tànn su ko defee moom mu appliquer la ko. loolu lii daal mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon ci mbirum transformation. léegi am na leneen loo xamante ni tamit comme par exemple tey ji bu fekkee dañoo jël background bii nii wala takkandeer bii nii ñu effacé ko bu fekkee tey ji Serigne Abdallah bi damaa bëgg mu nekk ñaar comme par exemple instant bi benn la su ma bëggee mu nekk ñaar mën naa bës contrôle J mu nekk ñaar ba pare waaye nag damaa bëgg beneen photo bi nga xamante ni moom moo nekk ci kaw bi mu mel ni daa jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Abdallah mooy day mel ni bokk day koy xoolee ci beneen côté bi ginnaaw ba ma ko defee ba damay bës contrôle T damay bës fi nga xam mooy clic droite ginnaaw ba ma bësee clic droite ma ne ko lan na ma ko defal na ma ko rotation bokk ci horizontal bi ginnaaw ba ma ko bësee dañuy gis ni léegi am naa fii ñaar dañuy gis ni kii su ma ko poussé andee ko ni mooy day mel ni kon boobu ñaar la ñu mujj doon ñu andi leen fii nga xamante ni moom mooy suñu background su ma bësee entrée da ngay gis ni lan da koy appliqué. waaw lii nag mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon ci mbirum li nga xamante ni moom mooy transformation. waaw di leen jégalu bu baax a baax ndax li nga xamante ni moom moo desoon ci leçon tay bi duñ ko mën a jël parce que vidéo bi ma daa mel ni mu ngi bëgg a gudd incha allah correction de couleur soo moytuwul incha allah leçon bii di ñëw dinañ ko jël bu fekkee dina am loo xamante ni dañ ko mën a booleeg moom bu soobee yàlla incha allah dinañ ko def. ñu ngi jégalu bu baax a baax ndax xam naa yéen a ngi doon xaar correction de couleur bi mais loolu amul solo incha allah leçon bii di ñëw dina nekk ci li nga dina bokk ci li nga xamante ni incha allah dinañ ko jël. di ko def comme ni ñu koy defee chaque jour rek di ñaan borom bi subhanahu wa taala mbas mi nga xamante ni moom moo wàcc si ñun mu jëlee ko fi incha allah muy coronavirus. di ñaanal sunu way dawlaaxu yëpp di si jiital sunu baay Oustaz Youssouf Deme yal na yàlla yokk yërmandeem incha allah ci biir bàmmeelam. duñu fàtte Alaaji Moustahir Niang duñu fàtte kenn daal yi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di ñaanal kii nga xamante ni moom mooy Seyda Naba Niang yal na yàlla guddal fanam ba mu fekkee njëriñ njaboot ji yëpp incha allah lii moo nekkoon suñu leçon tey in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh